Moustapha Mboup réparateur vélo dëkk quartier Sandiaba Sud fii ci Louga ñu ngi ko gën maa xam ci Tafa Lërs ñu war a dire 25 ans environ 25 ans yàgg na trop ça dépend rek dafa ñu xëy defar 5 vélo 10 ça dépend daal ça dépend mais période nawet bi ci lay vélo yi gën a doxe daal parce que fu ne dañuy jënd vélo village yi ñëpp dañuy ñëw di jënd vélo yi quoi léeg-léeg nga may jafe-jafe léeg-léeg nga jënd vélo am problème léeg nga jënd vélo du am problème ça dépend daal parce que vélo dafa baax quoi maanaam vélo dafa baax ci xol day defar xol dafa ne loo xam ni si boo koy def nii du am problème xol waaw mooy loolu tax ma def quoi sant yàlla ñu ngi ciy lijjanti suñu bopp daal waaw ñu ngi ciy sant yàlla quoi dëkk bi kay fi mu nii bari na ñoo xam ni xale yoo xam jaar nañ Tafa daal ba ci sama rakk yi ne Europe sax am ñoo xam ne fi leen jaar quoi liggéey ba yàlla def ñu bëgg optu tukki ci dem tukki am ñoo xam ne ñu ngi fii ci réseau bi defar ay portable ku mel ay Saer am na ñoo xam ne ñu ngi Mauritanie ay Ala Ndiaye boo yëpp fi leen jaar ay saxu Orea ñuy jaay ay vélo venant di jënd occasion di réparer wa di jaay jaay bagage en même temps yi gisoo dañuy jaay bagage quoi am na yëpp ñu ngi dañuy jaay bagage soo bëggee boo ñëwee ñu jaay la defaral la ba mu baax monter la yëpp nga fay ñu réglé suñu yëpp lépp daal la ñuy defal fii. non bari na booy bari na ñu koy def léegi bari na fi boo demee marché bi gars yi nga fa mais ay Algérie ay kër kii montagne bari na fi daal ñu fi ne. boo demee booy pare jiir am na ñu fa ne ay ñoom Massamba ña nga fa ay Ibrahima Dieng ñëpp nga fa nga dem marché Mame Cheikh nga fa nga fii boo demee fii côté armée fii Ngoma nga fi bari nañu fi ne daal en pagaille. nekk na boo xam ne nii si boo ci sérieux jubal ci loo bëgg mën nga ko cee am mais en tout cas boo waxee nit liggéeyal ko lim la sant bañ a indi daal maanaam ay njumtaay ak yooyu quoi liggéey ko liggéey bu baax kii moom wax dëgg yàlla ku ne xañ nga ci yaatu na quoi ku ne xañ nga ci yaatu na ku ne xañ nga ci yaatu na man fi mu damaa dem ba xool damaa saturé juróom fi mu nii yëpp maa ko liggéey nii damaa dem ba léegi da ngay gis gars yi wala bu ñu ñëwee dama leen centré ci sama yeneen gars yi xool lépp maa ko liggéey nii lii bi lépp maa koy liggéey nii am ñoo xam bu ñu ñëwee day dem ba du may saturé dama leen centré ci sama yeneen gars yi pour ñu liggéey leen en tout cas moom ku ci ne séeréer rek liggéey yàlla moom maanaam xéwal gu yaatu xéwal la goo xam dafa yaatu daal maanaam xéwal goo xam dafa yaatu mais boo ci nekkee daal boo waxee nit liggéey ko liggéey bu baax xolam sedd bu xolam seddee dañ leen di ku ne man dama am client boo am ñoo xam ne xool da ngay jógee ba am na ñoo xam ne ndar lay jógee ndar xam nga ndar may mécanicien vélo mais ndar lay jógee am na ñoo xam géewul lay jógee am ñoo xam ne dañuy jógee Kër Massar am ñoo xam ne dañuy jógee Potou Léona am ñoo xam ne dañuy jógee ay yére façon dëkk moom la dëkk boo dëkk yi yëpp daal di jaay day ñëw fi ci man fii ay Ngumba Géewul Kébémer ñëpp day ñëw ci man ma leen defaral te foofu lay mécanicien moo tax boo ci nekkee sérieux rek te ko ci yoon boo sérieux daal fu ne loo bëgg mën nga cee am waaw doylu loo ko defee xool loolu mën nga cee am man damaa doylu ko am fi mu ne moo tax maa ngi sant yàlla daal au moins loo xam ni nit doo gis kii ma mais maa ngi sant yàlla bu wér-wér am naa nag ñaari waajur quoi wax dëgg yàlla Maam Jaara ñaanal na ma Baye Njare ñaanal na ma fi mu ne aw ma tiitukaay fi mu ne ñaanal nañu aw ma tiitukaay fu ma jaaxlee su ma jógee rek yàlla yu bunt affaire yëpp saafaraw sant yàlla bu wér. kii moom dama koy def rek waaw dafa panne ay cage ak accéléré panne quoi moom laa koy monté nii waaw ak sa cage laa koy monté nii kii moom ay accéléré laa koy monté nii ak ay cage quoi moom la panne nii quoi.